màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wa la ilaha illallah Bamba rek ay Bamba Bamba rek ay Bamba li sahil wa fi safar Bamba rek ay Bamba hamani jëmm la joo xam ne léppam suñu borom a ko defal kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu mu sant ko biir ak sant ko biti salatul lazi fi kul li sahil wa fi safar. commission bu ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum organisation ci le grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te Serigne Ousmane Fall jiitu ko tey jii ñu ngi doon amal am ndaje mu yaatu jëm ci doxalinu liggéey bi laataa ñuy àgg ci la 4 safar ci ndaje moomee nag kilifa yu bari teewoon nañ fa ci njiital Serigne ji Abdou Khadir Niang mi jiite le grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Serigne Abdou Karim Niang waaye nekk noonu tamit mboolem kilifa yi nga xamante ni ñoo bokk ci commission bi nga xamante ni moo yor liggéeyu le grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul commission bi nga xamante ni moo yor organisation bi nag bi ñu ndajee tey teg nan lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum liggéey bi ngir bu ñu yeggee ca bis ba leeral yu am solo yoo xamante ni tamit amal nañ ko fa ci bii la réunion nga xamante ni doon koo teg rek ngir man bu ñu demee ba yegg ci bis ba liggéey bi yëpp jaar yoon waa organisation ci njiital Serigne Ousmane Fall ñoom nag takku nañ temm taxaw ngir bu ñu eggee ci la 2 safar ba ci la 4 képp ku fa ñëw doon gan doo am benn njaaxle ci li nga xamante ni moom moo di sa nekkuwaay ci diirub liggéey bi jël nañ fa lépp loo xamante ni ay matuwaay la moo xam lu jëm ci dalal candidature yi ak ñi ñu àndal waaye nit noonu tamit gan ñi nga xamante ni dañoo ñëw ngir teewee bis bu màgg bii de la 4 safar te mu nekk bis boo xamante ni moom la ñuy joxe neexalu ñi nga xamante ni ñoo gagné prix bii di le grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul commission bi yor wàllum organisation bi nee na daal jël na matuwaay mat sëkk ba képp ku fa ñëw moo xam nga nekk gan wala sax nga nekk li nga xamante ni moom moo di candidat maanaam bokk ci concours bi doo amam benn tumuranke ci wàllum bernde yi lépp loo xamante ni rek jëm na ci liggéey bi Serigne Ousmane Fall ñu teewlu ko mu andi ci ay leeral. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbooloo bi ñu ngi leen di nuyu bu baax leen siyaare leen baal wax bu baax leen jéglu te jéggale ci fànn yëpp ci lu mu yëg lu mu yëgul di sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di laat nag suñu pàggu teefu àdduna ak àllaaxira jëbalaat ko Xaadim Rasul di ñaan nag suñu bépp jëf ji yiw ak jëf ju baax du ñu mës a def di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg am na ko wér ak mboole Mbacké Cheikh Khadim tey nag dañoo am jotaay bu am solo muy grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci alxuraan muy 2e édition bi nga xam ne moom lañ dëkkmal incha allah bu sa weeru safar bi tàmbalee incha allah te ñu ngi koy séntu tey nag commission d'organisation bi ñoo fi teewoon ànd ko mbooleem commission yëpp macha allah tey ji ñu génn ci seen xalaat te fa seet ñu gën a organiser yëf yi ak gën ko améliorer ci anam yëpp ak gën a engagé wu ci wàllu liggéey bi wax dëgg yàlla ñu teewoon si suñu kilifa muy seen Jiri Ñang mi nga xam ne moo initié liggéey bi te suñu borom ñu ñaanal ko suñu borom te may ko ci ndam ndax lii wax dëgg yàlla ba mu ko sumbee ba tey jii adduna bi sépp xam na ne léegi grand prix dafa dugg ci histoire yoonu murid te mu doonoon lu làqu loo xam ne ci alxuraan ku ne mu ngi ko doon xalaat ku ne yàgg nga koo bëgg waaye mu mel ni tey jii suñu borom maanaam baaxee na ko Serigne Jiri Ñang kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom nekk kàttan nag wér ak yéene biñ ci am mu doon nag mbir moo xam ne adduna bi sépp ñu ngi koy waaj kon ñuy fexe rek di woote boo xam ne ñu ñëpp nañ fexe rek waajal ko te xam ne bés la boo xam ne dañ ci neexal ay gone te mu doon lu am solo nag wax dëgg yàlla tey nag commission bi yëpp fi nekk wax dëgg yàlla sant nañ nag bu baax nag tey nag mu nekkoon rek ci waxtaanu organisation bi xam naa loolu lañ ci amoon lañ ci doon dund rek incha allah wasalaam salaamaaleykum
màggal di màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wa la ilaha illallah Bamba rek ay Bamba Bamba rek ay Bamba li sahil wa fi safar hamani jëmm la joo xam ne léppam suñu borom a ko defal kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu ñu sant ko biir ak sant ko biti